asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen bu baax ziar leen bu baax di leen jaajëfal di la wax rek comme d'habitude bi day gan nga si chaîne bi wala ngay doog a toom suñu vidéo rek dañ lay wax nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën a jot suñu ay yeneen vidéo ba tey rek dañuy continuer yow si ay astuces yu am njariñ si biir chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof di partager ak yéen tey astuce bu am njariñ parfois da ngay àll nit ki sa téléphone nga bëgg mu yor ko diir bu gàtt après rek mu tëju loolu soo ko bëggee tamit dañuy topp si astuce bi rek daal la ko wan incha allah na parfois nit ñi dañ lay àbb sa téléphone léegi nag bu la neexee man nga àll nit ki sa téléphone nga limité ko par exemple boo ko aalee lu toll ak ay 2 minutes 3 minutes 5 minutes téléphone bi day tëju ko foobaa mën na la kaa dellaawaat nga tijjal ko vérifier ba xam lan lay xool bu la neexee tamit mën nga kaa aal sa doom wala kenn rek nga jàppal ko temps maanaam nga aal ko xamante ne si ne bu la neexee mën nga kaa jox nii nga daal di dem heure boo minute yi nga ko jàppal rek heure bu jotee rek automatiquement téléphone bi day daal di tëju bu ko defee dootu ko mën a ibbi quoi loolu souvent parfois sa xale sa doom day yor sa téléphone te doo ko mën a nangu nag mais nag mën nga kaa jox ba pare nga daal di génn dem nga jàppal ko temps heure boobu jotee rek téléphone bi day daal di tëju bu ko defee dootu si mënati dara astuce boobu lay ñëw partage teg ak yéen ngeen topp vidéo bi nag début à la fin pour ngeen mën a comprendre astuce boobu pour ñu mën kaa def fan la ñuy dem suñu arloos bu la neexee man nan kaa jaare fii ñu ñëw fii nii arloos boo xoolee sa téléphone di nga ko si gis ba ñëwee sa arloos fan ngay ñëw da ngay cliquer nga ñëw fii si suuf moniteur bi nii soo cliquer si moniteur bi par défaut boo ñëwee nii la lay defal quoi nga dugg foofu nga cliquer foofu par défaut ñun ñoo ko andi woon fii si suuf mais ñu génnaa ñu walla boo si doog a dugg boo xoolee fii nii la lay indil si sonnerie bi nga cliquer si boo si cliquer nga avancer nii ba si suuf a suuf te ni la indil fii arrêter la lecture voilà yaa ngi gis nii nga kose si arrêter la lecture bi après nga ñëw fii choisir nga cliquer foofu fii nag ngay xool bu la neexee nga def ko minute bu la neexee nga def ko heure bu la neexee nga def ko seconde xamante ne si loo si def rek heure boobu jotee day daati tëju quoi léegi pour exemple rek dañuy ñëw ñu def ko fii 10 secondes ñu walla après boo ko ajouté boo xam minute la wala heure wala seconde loo si def rek nga ñëw fii nga cliquer démarrer léegi dañuy def démarrer ñu daal di dem génn ñu walla automatiquement bu 10 secondes yi matee rek day daal di tëju léegi ñu xool waaw bu 10 secondes yi matee dina tëjum déet gis nga 10 secondes yi man na téléphone bi day daal di tëju ñu ibbi voilà bu la neexee tamit ñu demaat ñu wanaat la ñu choisiraat 15 secondes ñu def démarrer ñu génn yor nga ko sa doom bi manipuler nii fu ko neex dugg yépp mais règle nga si lu xamante ne si ne heure bu jotee rek day daal di tëju voilà day ñu xool bu 15 secondes yi matee automatiquement day daal di tëju ñu manipuler gis nga automatiquement day daal di tëju 15 secondes yi day mat rek mu daal di tëju bu la neex nga daal di viré waat ñu din yaakaar na astuce bi leer voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax rek ngeen wéy di abonné tey partager tey aimé vidéo yi baax ndax moo ni gën a may doole si seen YouTube bi di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.